arafu alxuraan Sëñ Tuubaa nee na bis ba bu ci àddina tukkee bokk nga ci di ko sabab neen yaa tax mu tukki xam-xam rek ko ñoroon mbindam mi mu bind nag lépp doo ko teg ci xam-xam ndax nee na bu ma tàmbalee bind lépp lu baax day ñëw ci biir mbind mi ngi mel ni mu tàmbalee bind julli daal di woo koor ni ko Sëñ Tuubaa ngay bind de te ngaa dem ñu dugg ci xalima gi koor daal di woo leneen kenn lu baax lu nekk nee dañuy wootante ñëw ci biir xalima gi moo tax sama xalima di yéeme lin xaada fii kitaabati lu xuyóoru tadooru lil awtaani wa duyóoru daal di wax ni sama mbind yi may bind moo leeral xam-xam yi la nañi waqsif bi xat yi maxtafa min al xulum antal xabiru wal kabiru wal alim te saa yi mu ko jëlee sama xalima war ko bind rek lawhul mahfuus la bàyyi ko kitaabati min lawhi rabbi tunqalu moo tax Sëñ Tuubaa nee na man sama mbir ku am xel doo ci werante laa yemtari fi nabiyun yanqilu noonu lay jógee lawhul mahfuus Sëñ Tuubaa ni sama xalima gi moom xalima yàlla ba ñoo jàkkaar ba dafa sottee wa jëha lawhi wa xilaami lawha wa xalama lasi xadaaw awha moom xam-xam rek moo ko mos a ñor ci nee su ma waree tagg Seydina Muhammad Iblis day daw di jooy isam tadaxtul muntaxa lasi sabax tafdiluhu bakkal lahin wa abax Sëñ Tuubaa Iblis nu muy dawee mu ni comme ni golo di jaabe ndax tiit sama xalima faral lahinu kafiraat li xarit ilaa siwaaye baax yéen bi tardi moom xam-xam rek moo ko mos a ñor xam-xam nag li tax mu am solo mooy nit ki lépp mu war a jëf te war a jiital xam Sëñ Tuubaa am na foo xam ne daa wax waxambaane yi yaa yoo xam subaa ni xiftum xajal nee na fa xaddi moo taxalu man bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam bu ngeen ragalee gàcce yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam bari waa na lu nit def ñàkk xam-xam a tax mu koy def ca xam-xam daa war a am parce que yàlla mënuñoo bind ñu ba pare sunu waajur yi tooñ ñu ñenn ñi jël sa doom yóbbu ko mu jàngi leneen lu dul xam-xam te alxuraan moo war a jiit ci dënn doom ab jullit boo ko jàngee ba pare nga dem jàngi xam-xam muy gëstu say farata day tax nga xam sa bopp nit du gëm boppam gëm yàlla lañ koy def mais nit day xam boppam xam sa bopp nag boo jàngee xam-xam dina tax nga xam ko Seydina Muhammad sax nee na man xarafa nafsahu faqad xarafa rabbahu ku xam sa bopp di nga xam yàlla moo tax ceddo yi bi ñu duggee ci lislaam dañoo laaj lislaam lan ak lan lay bañ ñu leen lislaam day bañ lii lislaam day bañ lii ñun lii bañ nekku ci lislaam sax suñu ngor mayuñu ko waaw ndax ngor lañu daan demee ndax ngor lañ dañu waaw moo dañoo xam seen bopp moo tax nit day xam boppam Sëñ Tuubaa nag xam-xam moom doo ko bëggoo xam ni daa wutan ay jàngale ki tax moo xam ci biir këram Cheikh Mouhamadou Amine Gaye Firdawsi da doon jàngale xam-xam Sëriñ Baara Xëri Fall Gaye la sant yaay ma tudd Xëri Fall daan jàngale xam-xam ñoo ñëpp waaja mooy leen Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana kooku ko jàngal te daana jàngale xam-xam biir kër Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ñoo ñu la wutan Sëñ Mahamadan Touré nii Sëñ Fall lam tudd léegi naan moo doon bëkk néegu Sëñ Tuubaa ca gànnaar daana jàngale xam-xam ca gànnaar Sëñ Tuubaa ñoo ñu la amoon jël spécial ñoo xam dañuy jàngale ak xam-xam moo tax Sëñ Muntaxaa bu ñu dellu si waatee ku ne war naa xam ni jamono ci kanam tuuti Sëñ Tuubaa fu la neex mën nga ko faa waxee te mi ngi am sax affaire bi nag day ànd ak xam ñu baree bari nag ñoo ngi ñàkk ñu ci Sëñ Tuubaa xamuñu mbirum Sëñ Tuubaa mooy ñi ñuy diggu ñoo leen waxul xam-xam ci Sëñ Tuubaa parce que suñu waa réew ba tey waa xam-xam yi réew mi ñoo am problème wax ñu kan mooy Sëñ Tuubaa ma ñu koy waxee dañu koy waxee parfois ci daanu leer waaw ni ñu ko war a jàngalee parfois moo dul leer lool ñun murid yi benn sikk lañ am benn mooy dañoo bëgg ñëpp doon murid tey ci loolu mënta ne dañ leen koy jàngal dañoo bëgg ñëpp doon murid tey ci loolu mënta ne ñëpp mun ñoo doon murid yàlla li mu yor lépp ci lu baax bu dee ci génn kër la ko def day manqué yàlla fu ne am na lu mu fa def Sëñ Tuubaa nag moom ñëpp dañoo nangu ne yàlla da ko jox lu mu joxul kenn parce que moom moo koy bind yàlla moo ni nee na yàlla jox na ma loo xam ne du ko jox keneen nasa ali wala sa mini yan soxo lii ma jural nag man Sëñ Tuubaa maay wéeru waay bi ku bëgg a taxee ci man ngay ñëw way na ni bii ximaroo max soxo tey sëriñ di bëgg a teg li nga xam ne moo di université ni ko soxna Rama waxee ci jamono joo xam ne li nga ne jàng xam-xam bëreetul ci jamono joo xam ne ñu ngi taqal ñi nga xam ne ñoo di ñu yor daara yi di jàngal xale yi lu nekk nga ko ciy dégg jàng amatul na mu waroon amee amatul tey sëriñ Muntaxa yàlla na yàgg loolu te ànd ak wér moom itam wax dëgg yàlla bu ñëwee ba bëgg a teg loolu ci jamono ji ñu daa dellu ci la Sëñ Tuubaa waxoon xam nga ne Tuubaa Sëñ Tuubaa suñ ko pour nit ñi di fa ñëw di fa daje ndeysaan Sëñ Tuubaa nee na man benn cat laa am ñu ne ko mooy lan muy lu tax tooguma Tuubaa di jàngale alxuraan ndax bi ma ko sañ ci loolu taxam nee na waaye yàlla natt ma ba ñu yóbbu ma ci géej gi tooguma fa jàngale alxuraan nga xam ngeen ni fi ne Daaru Manaan léegi ci Tuubaa la bokk mooy ville ba te Sëñ Tuubaa bi ñu jógee géej ñëw Daaru Manaan am na fa ay fan xanaa am na fa toll juróom benn weer te demul Tuubaa ndax bu taxawee sax du nangoo jublu noonu yàlla moo ne ko sa bët waratu faa tegeeti ndax ay natt nga ne bu toogee nee jublu di jublu ko def Tuubaa xam-xam moo tax mu sañ ci bopp moo tax si mun taxaa bu dellu si waatee wax li rek kenn ku ne war ngaa xamaat sa bopp te jàng du wees de am xam-xam du wees boo juddoo doon ab liir bekkee rek ñooy teg ci ak jaar yàlla nee na jàng du wees ci yow jàng du wees ci nit ki kenn ku nekk am nga temps boo xam ni yaa ngi ciy def leneen loo xam ne du mu jàng kon war ngaa mën a jàng
lay Serigne war nga Saliou mën a dëgg moo tax si mun taxaw dañoo dimbali moom daal dundalaat yoon wi dafa dundalaat yoon wi fi mu bokk nag ay borom xam-xam dong lañ maa ngi lay wax léegi ni la Ibrahima Aw Ñang ñu tuddal léegi nga xam ni mooy waajur soxna Anta Ndiaye Mbacke mi nga xam ni moom la Sëriñ Mor Sali njëkk a denc Ibrahima Aw Ñang rakkam ñi ñu wax soxna Mbacke Aw Ñang moo meññ Sëriñ Muntaxa soxna Mbacke Aw Ñang mooy waajuru Xaadi Omar Jaxate Xaadi Omar Jaxate moo jur Alsaan Jaxate Alsaan jur Binta Jaxate mooy waajur Sëriñ Muntaxa mi ak suñu soi bisiro ak suñu Isaaka ak soxna Maam Fati ndeysaan Serigne Saliou gërëm nañ la bu baax a baax ñu ngi ñëwaat ci yow léegi dañu may wax ne nag dañ delluwaat fa nga xam ne soxna Rama moo di AIBD daal di xool ñi nga xam ne mooy mbokk taalibe yi ñëw am na ay kàddu yoo xam ne daal dinañ ko dénk suñu caméraman ñu dem xool leen te ñëwaat léegi suñu xol sedd na guy suñu xel dal ndax lii nun ak bëgg rek ak cofeel ak xamuñu nu ñuy def Serigne Touba lu nu def xeeb ko waaye bu ñu yëngu ci lii ba kii di Serigne Touba taxaw suñu xol sedd na loolu duñ ci sori ndax suñu magum taalibe ngi nii di bàyyi murid Caam jiite liggéey bi liñ ci war a wax moo koy wax waaye li ñu dund ci kaw moo yéeme danoo dund ci kaw di jàng alxuraan ak xasida dem ba ci yàgg mel ni murid yi dañ leen ni waxe leen doo yéen ñëpp jërëjëf Serigne Touba nga xam ne biñ koy wax man maa jóg sax ni leen otes yi dañoo daw ni lu xew mel ni dañ leen ni waxandoo leen jërëjëf Serigne Touba barki Seexul Xadim tubaab bi ma langal mu ni jërëjëf Serigne Touba jërëjëf borom Touba jërë ngeen jëf tubaab bi ni ma xam naa da nga yaakaar ni waruma ko wax waaye ku wër te sant Serigne Touba amul nasaraan laa la wax man ko mu ni ma fii laay liggéeyee ñetti weer laa fi def waaye Serigne Touba ku ñëw ci Sénégal ci yàlla nar laa dimbali di nga ni jërëjëf Serigne Touba. lii moom mel na ne du fi gan waaw noo ngi leen di jégalu man la Abdou Mbuub liggéey bi